salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu képp koo xamante ne rek nee naa saa bu heure bi jotee da ngay daal di bàyyi sa yite yëpp toog jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Mayna borom Mayna show di ziar ñëpp bàyyi ma kenn nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi extérieur aussi ñoom tam du ma leen fàtte benn yoon ndax émission bi seen émission la ñoom ñoo ko moom ndaxte ñoom ko gën a sax bëgg comme ni ma ko waxee tous les jours nee naa su ma amee benn petit retard wala benn jour bu ma ñëwul sax dañuy jékki-jékki di ma woo di ma laaj la moomu tey nag 2 heures laa ñëw si télé bi ndax bëgg commencé heure tey nee naa damay li kalaame en direct ñëpp di ko dégg loolu dama ko bàyyi dama ko mën a bàyyi damay nuyoo ba pare doog si ñëwaat maa ngi nuyu nee naa ay kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm waaye fal yan bi ba mu daal di def wakaam bi gën di ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy suñu jaraaf du Cap Vert jaraaf Youssou Ndoye ñu koy ziar baax a baax ziar ñoom tonton Dewu Ndoye ak suñu saltige boobu di Pambay Gueye ziar nañ ñëpp nee naa képp koo xamante ne yor nga ndomb tànk ak foo mënti nekk si réew mi rek ziar naa la bu baax a baax jëla sa wàcc waaye di tàllal samay loxo ndak rek ngir daal di may sànni ñaan bu baax a baax ndax soxla nañ ko ndax ndaw la boo xamante dafa nekk si yoon rek day soxla yi nga xamante ne moom mooy sew sewaan yooyu mënul ñàkk damay ziar aussi sama yaay bu baax a baax Diop Gane Tabara maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral ay cëram yàlla yàggal ko fi ba mu daal di fekkee suñuy njariñ yëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di dem nag saa bu ma commencé émission du ma fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi nee naa ñoom itam saa bu émission bi commencé dañuy daal di taal seen télévision ñu yor seen téléphone di ñu seetaan ñu nuyu ñëpp jaajëfal ñëpp di leen ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla fëgg seen bopp ba ngi daal di delluwaat seen kanamu njaboot ñoom itam yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñoom itam même chose saa bu émission bi commencé dañuy daal di jàkkaarloo ak seen télévision Jama TV di ñu seetaan di ziar bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ñaan leen bu baax a baax yàlla na yàlla woyof yeesal njéggal ak yémane si ñoom yàlla xëy leen àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damaa ubbee téléphone nag bàyyi ma jël ki nekk si ligne bi wax ko ne ko damay nuyoo allo allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam soxna si maa ngi ziar allo ayca kooku dem na damay daal di ziar moom mi fi génn léegi xaw ma kan la mais maa ngi koy xaaraat tey téléphone nuyoo laa ko ubbee damaa nuyoo rek daal di ubbee téléphone ayca mi ngi noonu ndax nee naa la ñoom itam dañuy daal di toog rek di ñu taaxirlu bu ñu ñëwul mbaa ñu xaw a tardé rek chaque instant téléphone bi dafay sonné lu tax commencé gul mais ñu ngi jégalu bu baax a baax ndax ku nekk xam na ne rek affaire caméra ak affaire machine alalu jinne la nu ko neex lay mel comme ñun rek ñun neex la ñuy mel lu ñu neex la ñuy def mi ngi noonu damay daal di ziar ñëpp ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp képp koo xamante ne jeune nga bëgg lu baax dama lay ñaanal bu baax a baax li nga bëgg yàlla ko suñu borom mañ si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay daal di jàll jël ki nekk si ligne bi daal di continuer li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show allo oui soxna si waaw ça va noo def maa ngi fi maa yaa ngi si jàmm alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee Grand Dakar laa woowee. Grand Dakar nga may woowee noo tudd. Asietu. waaw Asietu Diallo. waaw. kontaan naa si yow de Asietu tey yaa ubbi ligne bi nii de. kontaan naa moom tam bu baax. mbaa émission bi neex na la. neex na ma kay bu baax sax. yaa ngi koy seetaan tous les jours. waaw maa ngi koy seetaan chaque jour maa koy seetaan. kon baax na bu baax. kontaan naa si yow de. waaw merci beaucoup maa ngi ziar waa ma ne merci. ok merci Aïssatou maa ngi ziar waa Grand Dakar yëpp. ok macha allah. Aïcha mi ngi noonu kooku nekkoon Aïssatou di wootee ba Grand Dakar maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar famille yëpp ndax nee naa la Jama TV yemul wakaam kese nit ki dañ koy seetaanee fu nekk télé la boo xamante ne mu ngi si biir antenne yi mu ngi si biir canal yi canal 7 canal 24 suñu application Jama TV mi ngi fi boo ko bëggee seetaan si internet bi Facebook mbaa nga dem YouTube nee naa la foo jaar rek dañuy daal di fëlee foofu ndaxte ñun moom macha allah dañuy ñaan rek yàlla na yàlla gën a yokku lépp képp koo xamante ne rek yaa ngi ba Grand Dakar ziar
naa la ziar waa ñaari tali ziar aussi waa HLM Grand Yoff HLM Grand Médine ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Médina Fass Colobane Gueule Tapée Dakar Plateau bàyyuma fenn Pikine Guédiawaye nee naa fépp foo xamante ne télé bi mi ngi fa rek maa ngi lay ziar bu baax a baax ñëpp nag su ma sañoon fu nekk laay dugg daal di nuyu ñëpp ziar ñëpp rek mais suñu liggéey moo ñu ko mayul ba tax na dañuy daal di ziar ñëpp képp koo xamante ne yéen a ñuy béggee rek jàppaleen na ñoo leen gën a bëgg fuuf damay daal di jàll régie léegi balaa yàgg dara ñu daal di dem jële ji suñu premier clip muy Baaba Maal dama koy jële ji may ko suñu mbokk mi fi génne léegi ay surtout may naa la Baaba Maal bu baax a baax nga daal di koy jël rek daal di koy wasaare ay ci ma daal di ki nekk si ligne bi allo allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi noo def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. waaw ngay woowee fii ba. allo. Aïcha mi ngi noonu nee na mu ngi woowee fii ba xamaguñu nag fu mu ngi woowee mais ñu ngi koy ziar moom bu baax a baax nee na waa HLM waa benn tali dañoo jël Jama TV rek daal di ko bëgg seen bopp ba tax na dañuy daal di woote fu ne la ñuy nekk rek di fa daal di woote maa ngi leen ziar bu baax a baax ñoom ñëpp ziar aussi waa Sacré Cœur 1 ba 3 ziar naa leen bu baax a baax ñoom ñëpp fàttewuma leen benn yoon ziar aussi waa Wakam gi ma nekk nga xam ne fii laa juddoo yaroo fi màggee fi ku bañ la nga doon dafa fekk nga gën see ñaaw ñun man Wakaam laa dëkk fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee rawatina Gisoor ga ma jóge ziar waa Gisoor yëpp ñëpp maa ngi leen ziar waa Cité Avion ziar waa Mérina ñoom ñi nga xamante ne ñoom ne yàlla def ñu war a dem final mais damay daal di jëli Baaba Maal bi suñu ñëwee léegi rek daal di si waxtaan incha allah Baaba Maal bi baaxee da nga daal di ma koy jox ma daal di yàggaayu Aïcha est-ce que du ma jël ki nekk si ligne ba pare allo. allo waay. salaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam waaw. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi nuyu si ba Yaraax. yaa ñuy woowee. Yaraax. tur bi nan la. Seydina la. Seydina yow sa tur bi daa neex sax Seydina. waaw dëgg la. maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay delloo ziar. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. naka waa Yaraax ñu ngi si jàmm bu baax. dafa ñu si jàmm kay. alhamdulilah noo gisee émission bi. waaye saf rek càppaacoli sa neex. ma ne saf rek càppaacoli sa neex. càppaacoli de waaw. kon tey maa saa sama tur bi def ko loolu. noonu la demee rek. kontaan naa de macha allah. waaw maa ngi raw yow. naka Yaraax mbaa ndox bi sonalu leen ak tàngaay bi. non fii moom dafa tàng mais ndox mi moom malheureusement maire bi liggéey na. alhamdulilah comme am ngeen maire bu baax rek sant yàlla. waaw sëñ Fallou Gueye. waaw ndax ñoo mën a jàpp si liggéey bi. waaw jërëjëf. mi ngi noonu mbaa yaa ngi waajal màggal Touba. waaw ñu ngi koy waaj ak doole. yéen a ngi koy waaj ak doole. kooku da nga koy may sàmmkat bi rek rang muy Touba. rang muy dugg Touba. waaw il faut ñu rang muy dem Touba moom. loolu la demee nag. loolu mënul ñàkk ñu nag yéen ba màggal incha allah. waaw nañ ko sàmmkat. incha allah mi ngi noonu xam naa semaine bi di ñëw bu sooba yàlla dinaa tàmbali li nga xamante ne moom mooy maye paas yi may def. waaw amul problème. incha allah ak tissu yi nga xamante ne tam moom laa fi tegoon di ko maye. waaw incha allah. waaw ñu nu leen bégal rek la ñuy dox si loolu rek la ñuy dox macha allah. waaw noonu la demee. waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax. waaw jaajëf waay. may naa la Baaba Maal bi dégg nga. waaw amul problème. non ay Baaba Maal yi di ma ko digg ba ma Sidi Diop bi. ma may la. Sidi Diop bi. Sidi Diop de waaw ban nga si bëgg. cas bi. cas bi yàgg na. ayca daf see rek foofu li Sidi Diop bi comme ça bu ñu jëlee Baaba Maal bi rek bu ñu paree daal di jël Sidi Diop bi daal di la koy may incha allah. waaw noonu la mu ngi noonu maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok merci beaucoup Momo. ayca mu ngi noonu moom nee na Sidi Diop la bëgg bu ñu génnee si lii rek incha allah ngeen xoolal ma Sidi Diop defe naa Saalum bi la ngeen daal di koy tegale xolam daal di bëgg ndax nee naa yéen laa fi nekkal loolu mu bëgg rek yàlla nay jàmm ay ñu dem jëri ji Baaba Maal bi léegi ñëwaat si plateau bi. Keep
fima bora pare masa ali jeke naw masa de gine temal ah mam tal ndeysaan tala saida tala jahata mal silima kawray bandi fima bora pare masa ali jeke naw ma ndeysaan ñu daal di koy dagg rek allo. allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. na nga ko. sëñ bi noo def. day am jàmm. maa ngi sant bu baax tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi Medina. yaa ngi Medina tur bi nan la. Mamadou Alpha. Mamadou Alpha maa ngi lay ziar. ah jërë naa la sax. naka waa Medina ñu ngi si jàmm. sant yàlla. ça va bien. sant yàlla lii rek. noo gisee émission bi. émission bi neex na rek loolu moo tax may woote quoi. ah moo tax nga woote kon da nga see gis sa bopp ndax Baaba Maal bi ma teg noonu. gis nga de soo bi nga teg noonu moo ma delloo dëkk ba rek loolu moo tax quoi. soo bi nga teg nii léegi moo ma delloo dëkk ba quoi. kay dëgg la moom delloo na la dëkk ba xam naa loolu. yaa gis na. mbaa yaa ngi si jàmm naka sa famille ñëpp a ngi si jàmm. sant yàlla ñu. naka mbaa yow yaa ngi waaj màggal Touba. waaw bu baax sax maa ngi ko waajal bu baax. yaa ngi koy waajal bu baax. ok am na affaire nga may ma koy Sidi Diop rek. Sidi Diop bi waaw dinañ ko may Sidi Diop incha allah. incha allah bu ñu paree léegi rek dinañ teg Sidi Diop bi incha allah. ok merci. ok maa ngi jaajëfal bu baax a baax. ayca mi ngi noonu maa.
samba nana banan samba nana banan samba nana banan oto ngaram jala Allah tagma tagin tagi boy tagi rawan tagi ñuje metalli tagi buje ngeloba tagi yimbe jinnej tagi leyde asman tagi jamay ñalum gi be wadi balebe gi be wadi wodebe ene sarayin nama mana ene sarayin nama mangal mawri yara rubat e jabanya do mali bo samba don kella gar ndeysaan bim sayida bab jaha damal sinima kawray bandi fima bora farma sali cheke naw ma sadji mette barma non demet ka ndeysaan cha ndeysaan baba ndeysaan umar wat bimi sayida umar jaha damal sinima kawray bandi fima bora farma sali cheke naw ma sadji mette barma mam tal ndeysaan tala sayida tala jaha damal sinima kawray bandi fima bora farma sali cheke naw ma ndeysaan Aïcha mi ngi noonu macha allah ki nga xamante ne moom moo nekkoon Baba Bey di Mal ñu gën ko xamee si doomu naka sax doomu Rosso di doomu Mauritanie di doomu pël yeeg tukuleur yeeg lépp macha allah ndax moom li muy def koo man lool ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam di ko ziyaar di ko ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla gën a yokku wéru baat bi may ko gudd fan gu ànd ak wér ndax kenn du moom ndax daa yëngu rek gaa yi yëngu xam nga kooku moom jaroon ñu nekk di ko laajte l'international Baba Mal la ñuy wax ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam di ko ziyaar di ziyaar aussi ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk internet yi ñoom instant bi ñu ngi jàkkaarloo ak li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show di daal di bégee Aïcha bi ngi noonu suñu yaay Bintu Silla moom itam mi ngi réagir nee na macha allah bonsoir ma fille adorée maa ngi lay ziyaar bu baax a baax Ablaye Sow bonsoir Jama TV Ablaye Sow aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi teewlu li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay comme ni ma ko doon waxee léegi dafa am loo xamante daf fi am te lu mënul ñàkk la te lu mënul ñàkk faa mu am ku ne xam ne ne nawetaan dafa am fii Wakaam te ki nga xamante ne moom mooy ASC Mérina ak ASC Cité Avion dañ war a daje li nga xamante ne mooy le grande finale ñu war koo def incha allah fële sa stade Iba Mar fële sa Tilène ñu daal di wax ñëpp rek que ne nañ ko def ci fair play nee na Wakaam benn say la quartier yi fii daje ku si nekk rek nee naa boo juxatee jaloore am na waa Cité Avion bu fa nekk boo juxee Cité Avion am na waa Guysor ba fa nekk boo juxee Cité Avion Guysor am na waa Jubbo bu fa nekk wala keneen ak keneen lu mënul ñàkk la te il faut que loolu am parce que dañuy bëgg vacances yi xale bu si nekk rek daal di toog sa biir kër bañ a génn di dem géej parce que géej amul banqaas di nga dem géej des fois pour bëgg plaisir bopp di nga dem géej des fois bëgg féexal sa xol mais des fois da ngay dem yàlla dogal la muy dogal te bu boobaa kenn du si mën dara ndax dañ ne laan bu dem woon ndeysaan du am comme ni ñu koy waxee rek na ñëpp yaay yëpp daal di xoolaat li nga xamante ne ñoom ñooy seeni doom daal di leen teg si yoon bu baax a baax ndaxte xale dañ koy xool dañ koy xool bu baax a baax mais li nga xamante ne moo fi am parce que match yi en général xale yi dañuy bëgg di seetaan te da ngay dem gis fa ay xale de 6 ans ñenn ñi dañuy gàdd seen doom ñu nekk ay xale ñu yóbbu leen stade di am sax 3 ans ñenn ñi itam dañuy dem ànd ak seeni rakk xale yu am ay 10 ans xam nga des fois da ngay dem match dem stade xeex am xale yooyu doo xam noo leen di def
mar day taali duñ ko bëgg mais dañuy ñaaxaar ñëpp rek que ne si coupe bi nga xamante ne moom la waa zone 5 teg képp koo xamante ne gagné nga ko rek na nga xam ne yaa ko waroon gagné lu yàlla dogal la ba pare yàlla mu bind ba pare kenn mënu si dara ba tax na dañ leen koy wax nañ ko def si fair play ASC Cité Avion ak Mérina la dañ ko jouer si jàmm ndax lu ne jàmm rek lu dul jàmmaa ko gën te da ngeen di sóoraale aussi seen i jigéen ñi nga xamante dañ fiy jóge dem di seetaani match yi ñi nga xamante ne seen papa yi dañuy bëgg di seetaani seen doom yi di football seen i yaay yi aussi des fois da ngay gis ay mère yoo xam ne dañuy def benn petit jean daal di def t-shirt rek dem rek rien que pour ASC bi kon nag lépp loolu mën di yëkkati ñi nga xamante ne ñoom ñooy supporters yi ñoom ñooy indi lépp parce que loo gis rek supporter moo ko indi ñi joueurs yi football la ñuy def ñoom ñu si terrain bi mënuñu dara mënuñu sànni xeer mënuñu xuloo mënuñu xeex kon nag ñun supporters yi nga xamante ne ñoom ñooy seetaane ji lépp li nga xamante ne moo fa am rek ñun ñoo koy indi kon nag nga la bu ñuy dem stade nañ si demee ak xel ku nekk ànd ak sa ngor ndaxte nee naa la di nga sànni xeer des fois mu dal sa rakk wala nga sànni xeer mu dal sa mag mbaa mu dal keneen koo xamante ne ku la jege la ngay daje ak moom di sëgg te jaru ko match yu ak bu mu mën ci doon même bu du wakaam nawetaan dafay am te quartier yëpp ñoo koy def nga la de boo leen demee rek na ngeen si demee ak xel bañ si demee ak xol bëgg sa ASC ba mu tax ñu dugal la wala ñu mën la ngay xeex wala ngay saaga joueurs yi wala ngay saaga ñi nga xamante ne ñoom ñooy dirigeants yi parce que des fois damay dem stade damay gis li nga xamante ne moom mooy xew da ngay gis tey jii ñu dugal benn ASC rek nga gis xale yi commencé di saaga dirigeant bi wala ñuy saaga président bi wala ñuy saaga joueurs yi nga xamante ne ñoo si nekk te alors que ñoom li tax ñoom ñuy ñafe ñoom ci la ñu bokk kon nag lu ñuy def ñun supporters yi il faut ñuy sóoraale suñu bopp sóoraale aussi suñu jigéen yi nekk si biir ak suñuy rakk yi nekk si biir ndaxte comme ni ñu ko waxee ay di yom si bopp borom kon nag dañuy ñaan rek encore une fois sama baatu waa Wakaam yëpp parce que nee naa télévision boo fa toogee yaa fa nekkal ñi nga xamante ne tooguñu fi kon nag man Wakaam laa dëkk zone 5 laa bokk damay wax ak waa zone 5 ñu xool organisation bi mu gën a baax ñu xoolaat ñi nga xamante ne ñoo war a daje muy dimanche incha allah si grande finale boobu di am entre ASC Cité Avion ak ñi nga xamante ne moom mooy waa Mérina ñu joué ko si fair play ngir yàlla ndax loolu mag yi sax dañ koy ñaan boo gisee finale bu amee ñi dañuy jox ay glace ñiy dem di ñaanlu ñi def lu nekk parce que dañoo bëgg victoire te victoire am na ñoo xamante ne dañ ñaan fii ba suba te bu warul ñëw si ñoom du ñëw si ñoom kon nañu bàyyi xel bu baax a baax que si ne ñun supporter nañu am suñu fulla ak suñu fayda nañu ñëwee ak fair play foo kafree dañ jaxasoo ñëpp parce que des fois damay gis ay match yoo xam nit ñi dañuy jaxasoo si biir doo xàmmee kii waa kan la mais ñun Wakaam sañuñu ko parce que suñuy supporter ñoo koy waral nga la dañuy wax Wakaam mais am na ñoo xamante ne ñoo leen tane kon nag nañu gën a wàcceewaat suñu bopp gën a teguwaat si yoon gën a yokk yar bi parce que yar bi aussi si la bokk nañuy gën a góorgóor ndax ay mag rek ñoo jiital xale yi kon nag ku dem stade ku nekk rek na nga ko def si fair play boo xamee ne lii jëmul kat boo ko mënul supporter génnal nga dem si biti parce que am na yoo xamante ne tey jii bu ma la saagee nga fayu day indi ay wax wala ma saaga la wala ma dóor la nga fayu ñeneen dañuy ñëw topp si kon nag kuñ dóor wala kuñu saaga ngir yàlla dañuy ñaan bu leen sax tontu bàyyi leen ba génn stade ba dem seeni koñ boo demee seeni koñ amaana tax coow du am ndax li ngeen di gisantee ak ni ngeen di gisantee stade du doon benn loolu daal lañ amoon pour ñaax leen ko bu baax a baax dañuy ñaan rek nag parce que xam nañ ne yéen macha allah lu ñu wax rek ak lu ñu ñaan rek dañu ñu koy may ay ca suñu yaay Adja Bintu Silla moom tam nee na sa émission dafa am sens macha allah jàmm rek si yow ñi la ñuy def parce que lu ñëpp di yuuxoondoo la faaw ñu koy wax lu ñëpp di yuuxoondoo faaw ñu koy wax ñun ñu nekk si média yi ak foo mën ci nekk muy télé di rajo ak loo mën ci nekk bu sénégalais yi yuuxoo dangaa war a yuuxu seen côté parce que da ngay gis nawetaan fu mu mën ci amee da ngay jékki-jékki seen nawetaan Géejawaay Pikine wala nga gis nawetaan mu am ñaari tali wala feneen nga gis ñuy joué am ñu siy gaañu wala ñu am ñu si bëmax ñuy daanu loolu yëpp ay loo xamante ne boo koy def doo ànd ak sa sago mais dañuy ñaan ñëpp kuy dem stade rek na nekk lucide xam ne dafa bàyyi yaay bàyyi ay rakk yu góor bàyyi ay rakk yu jigéen kon ngal la nañuy sóoraale ñi nga xamante ne ñoom si biir stade bi surtout final fête laa ko jàppee loo xamante ne fête la ñi dañ war a ñëw xàppi foo kafre bu ñu paree bu ñuy dem ñun ñëpp ñu àndandoo jàppoo demandoo ki gañe ñu ànd ak moom sa koñam ñu dem feete ko foofu mu jeex man loolu laa gis xaw ma nag ñeneen mais loolu daal mooy li nga xamante ne moom souhaité woon naa ko wax te incha allah dimanche la ñëpp a ngi koy waaj gaa yaa ngi peinture seen i koñ démb rek maa ngi romb fii Mérina ñu ngi def seen orange noir bu rafet peinture foofu boole si aussi di setalaal balawaale koñ yi Cité Avion aussi kazalika defar nañ seen yëpp ba mu rafet ñoom itam daal di génnee aussi seen i maillot yu rafet dañu ñaan rek que le meilleur gagne ku ko suñu borom jox rek nga xam ne yow la ko jox nga bañ ko jàppee aussi keneen ay ca mu ngi noonu damay daal di jàllaat régie
bu baaxee rek ñu jox ma Sidi Diop bi Saloum bi defe naa am na ko fi ñaan te balaa may dem feneen rek il faut ma daal di koy joxe mais ba léegi aussi il faut ñuy bàyyi xel bu baax a baax si dund gi seer na de te man li am nii man mosuma koo gis bu ma juddoo ba léegi mosumaa gis lii ay yàlla bi sàkka daal di xam ne rek looloo fi ne àdduna dañ abalante rek la yaa da lay dénk tey bu subaa ma nangu ko jox ko keneen bu la ko yaa dénkee boo rafetaloo bu ko nangoo bu ko joxee keneen wala keneen ki rafetaloo ci yow rek jàpp ne yaa ko àdduna moom loolu kese fi nekk léegi bu Sidi Diop bi baaxee rek bële booy Saloum bi nga daal di ma koy jox le temps que ma daal di jàllaat feneen suñu bu baax a baax moom itam di ko jox wàcc waam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ndax moom bu amee jàmm rek damay nekk si jàmm ndax sama kooku nekkatul sama xarit sama doomu ndey la dama koy ziar baax a baax Sidi Diop laa bëgg bi Saloum bi ngeen xoolal ma ko foofu rek ngeen daal di ma koy tegal ma daal di koy may ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jógee léegi 76 la 178 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone yi damay daal di jaajëfal bu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile maa ngi koy ziar baax a baax moom itam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla boutique yi nekk saawaan baawaan nekk ay boutique yu baree bari nee naa màggal Tuubaa bi mi ngi ñëw te ku si nekk rek bëgg nga sol ay yére yu baree bari toujours nag boo ko bëggee bu baax bu yomb da ngay dem fële sa Parcelles Assainies unité 12 fekk fa Assane Fall borom Global Textile boo fa demee rek incha allah lépp loo xamante ne bëgg nga ko si tissu rek am na fa ndaxte boo xoolee dañuy daal di génnee ay yu bees Touba màggal buy ñëw tissu yu bees yi dafay ñëw parce que safar gi la ñuy waajal chaque jour rek dangaa war a njaxasu man damay commencé sax incha allah bu safar gi commencé damay daal di njaxasu rek parce que màggal gi ñëw ku jekko da ngay baale ku jekko da ngay baale te boo te ku koy jéem ak ku ko mën bokkul bu Sidi Diop baaxee rek ngeen jox ma ko. ayca mu ngi noonu kooku nekkoon Adiouza ak ki nga xamante ne moom mooy Sidi Diop rek leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom tamit c'est featuring bi nga xamante ne moom la ñu def mu nekk lu rafet nee naa artistes yi ñoom ñëpp ñoo bokk seen ndey ak seen baay ñi nga xamante ne ñoom suñu genre gi rek ñoo leen di jaxase il faut ñu bàyyi leen aussi ñu nekk ak ànd ak seen sago def aussi li ñu bëgg def ndaxte ku si nekk rek mën nga def ak sa morom dara bul jàpp ne diw moo ma dàq way wala moo ma ëpp clip wala nangam rek wala kii mu ngi door a jóg duma ko may loxo koo fi gis rek dañ koo may loxo fii loo fi gis mu taxaw rek dañ laa dimbali ndax nee naa xale bu juddoo parce que doo juddu rek dox te doo juddu rek daal di daw il faut boo juddoo di nga jàng toog te balaa ngay toog di nga jéng ba bëgg a dee di nga jéng gauche jéng droite teewul bu yàggee da ngay toog noonu la demee boo toogee bu yàggee nga daal di raam boo tegee benn tànk da ngay daanu wala nga tegaa beneen daanu noonu rek la àdduna demee da ngay jàng toog jàng raam doog a jàng dox daal di daw noonu la àdduna demee moo tax ku si tane sa morom rek na ko dimbali si loolu bu ko mënee may loxo mu jóg rek na ko may loxo ndaxte bu mu xool ne bu ko mayee loxo mu jóg da koy raw mbaa bu ko mayee loxo mu jóg rek dafay daal di def leneen bu leen si xool loolu yëpp ndax jamono dafa changé ndax loolu bu njëkk la woon dañ ko daan def mais léegi defe naa ne nit ñi bàyyi nañ ko mais nag ku si nekk rek na nga doxee ak sa ngor ndaxte gor fi ñuy wax naa ngor gore jàmm gën xaar yàlla des na beneen xam nga boobu ban la si mais yooyu moom pour nga nekk si rek moom day doon problème il faut ñuy jéem a gore dem gore toog mbaa ngi dem ngor toog mbaa ngi dem jàmm gën toog mbaa dem feneen kenn xamul lu si nekk rek parce que yooyu yëpp ay tur yu gën la tur yoo xamante ne nit ki war na ko di sàlloo mu nekk si moom macha allah nee na képp koo gis rek jaar na foofu te man damaa bëgg jóge Wakaam dem Ngor te Ngor sax yàgg naa Ngor nag Ngor moom dama faa nekk yàgg fa est-ce que du ma dem Gorée waaw Gorée tam dem naa fa fu ma desee jàmm gën il faut ma dem jàmm gën ne fa faax ndax jàmm gën moom defe naa ne est-ce que mas naa fa te tànk mësul am il faut ma dem fa ndax jàmm gën loo gis comme ni ñu ko waxee jàmmaa gën ci lépp kon nag lu waaye nekk rek na ci am jàmm mbaa mu nekkee si jàmm ayca mu ngi noonu seen émission Mayna Show ngeen di am seen biir émission Jama TV nee naa télé la boo xamante ne wër na àdduna ndax télé bi ñëpp dañ koy seetaan ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa extérieur nee naa ba États-Unis gars yi dañ ko fay seetaan di ko photo di ma ko envoyé war na ñu ngi toogoon daal di suivre li nga xamante ne moom mooy émission bi waa Wakaam nag dañ koy jooy ndaxte jooy yàgg na mais incha allah rabbi bu leen dara metti léegi lépp baax léegi lépp leer su kenn du ko teree feeñ te troisième mandat rek ka fiy tere
fii si biir réew il faut ñu daal di dimbalante jàppalante ndax ku nekk la nga yor rek boo si fajee nit rek bu nit ko yoree leneen daal di la si faj foofu daal di toj xam nga moo tax lu bëri dañ koy faral di ko mel te àdduna jaru ko. àdduna boo fi nekkee da ngay laabi te nangu ndogal te gëm li nga nekk bàyyi li keneen ne loolu fi ne àdduna looloo fi ne li Amina Poté di wax toujours buy wax dañ naa kii moom émission am dafa mën di gaaruwaale wala day wax te alors que lu muy wax looloo nekk ci àdduna bi lu muy wax loolu mooy réalité bi parce que instant bi jamono gi dañuy gis Amina Poté di feeñ TFM rek ñu ne ayca TFM moom lu ñu mënti def rek dootu fi tàkkati wala mu ngi feeñ Sen TV ñu ne déedéet warul feeñ Sen TV nañ def la tout ba mu bàyyi foofu kon dëkk ku si nekk rek da nga xool li nga xamante ne rek moom nga nekk te ku nekk rek la nga nekk bay si waar incha allah rabbi day yàgg mbaa mu naaj mbaa mu noor mbaa mu nawet mais li nga war a am benn doomu aadama du la ko teree am àdduna la ñu nekk te lu war a jeex lu war a am loolu la ñu war a jàpp ndaxte yëppay jeex àdduna fii léppay jeex li ngay dégg ñu naan lu tëgg day daal di tas lu tëgg tas ba mu des bàmmeel loolu kese moo dul tas te xam ne loolu kese fi nekk dëgg kon nag ku nekk rek booy def na ngay def lu baax di roy lu baax di def lu nga xamante ne nii mooy jëmal société bi kanam ba nga jekku sa morom rek bëgg koo rey dañ bàyyi yooyu Sénégal dafa bëri yooyu da ngay bokkaat ni ndeyax baay baa nga bokkaat ni benn papa da nga bokkaat ni seen ñaari yaay bokk ndeyax baay yéene morom ba safaan loolu fi rek la am Sénégal il faut que aussi ñuy bàyyi xel bu baax a baax que si ne yàlla wàccee ñu fi pour ñuy defante yàlla wàccee ñu si kaw suuf pour ñuy defante mbaa ñuy defante lu bon déedéet yàlla ku nekk dala wàccee ak jikko ja nga am nag soit day nekk safara ak ndox nga xam ne bu jógee rek kii dafay daal di fay noonu rek la àdduna di demee ku si nekk rek daal di comprendre sa morom jéem a nekk ak moom nekk bu rafet ku ne rek na nga mel man am naa jikko man moom damaa am jikko am nu ma mel mais ñi ma nekk dañoo mën a contrôler sama jikko parce que yamuñu bu ñu meloon ni ma mel kon duñu nekk parce que ñaar ñu yam duñu mën a nekk ñaar ñu yam duñu mën a nekk il faut keneen ki tane moromam te dañ maa tane man moom dañ maa tane man rek non man dañ ma tane dafa bëri vraiment man bëri déjà gëy laa sant damaa bëri jikko des fois ma ñëwee noo xamante ne nii damay ñëw nekk des fois ma ñëw maa mi dikkal ma xam nga des fois DG day tooñ si loolu nee na man lébu yi xaw ma la moo leen dal mais dañoo baax la yéen ñu gis nii dañoo baax mën a kaf mën a ree mais bu daree taxawee moom rek leneen la ay bu fekkee Sidy Diop bi baax na parce que bëgguma di wax lu ma dul def Sidy Diop bu baaxee ngeen xoolal ma foofu Saalum bi ñeena cas bi moom la bëgg ngeen daal di ma koy jox ma daal di leen koy bégalee ñoom waa yëmbal bu baaxee waaw kay nee nañ baax na léegi dañ ma koy jox ma bégal si waa yëmbal yëpp bégal si waa Médina tam ndax ñoom tam am nañu ko ñaan ma bégal si aussi ki nga xamante ne moom moo ubbi ligne bi ma si yaakaar bu baax a baax nee naa képp fépp fu waay nekk di bégal Sidy Diop rek may naa ko may ko aussi laay goleere doomu nday Konte may naa ko bu baax a baax borom fay ak feneen doomu ndayu ñaaxarañ doomu ndayu Waly Seck man xaw ma lii lan la mais jël leen may naa leen ko ñu dem jëli ko te ñëwaat. Sidy Diop defe naa ne ñi ko fi ñaanoon kontaan nañ defe naa ne seen xol sedd na. ndax Sidy jàll na moom cas la doon ñaan cas ay mi ngi noonu may naa la ko ba mu jeex mi ngi noonu nga daal di koy béggee bu baax a baax béggalee ko képp koo xamante ne rek ñu ngi ñuy suivre actuellement maa ngi fiy gis Thierno Balde nee na cool maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay yow tam di ñaan rek nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi jël sa temps toog jàkkaarloo ak nga xamante ne moom mooy may naa maa ngi lay ziar bu baax a baax di la tatagal noonu lañ koy waxee noflaay waaye fàtte naa noflaay dëkk la sama xel si Dóora Jaw jërëjëf noflaay defe naa loolu kuy olof dégg na ko noflaay xam nga nit ki il faut nga noppalu si àdduna il faut nga noppalu bañ a bàyyi xel si dara booy bàyyi xel si dara rek da ngay sonn doo ma sa noppalu noflaay waaw loolu moom ku ma koy tekkil ay mi ngi noonu moom mi ngi ba néegu Maroc maa ngi ko ziar bu baax a baax Thierno Balde mi ngi def ay këram moom tamit delloo naa ko ba mu jeex di xool waa Maroc yëpp nu ñu def ay mi ngi noonu defe naa ne bëgg ngeen damay daal di ziar bu baax a baax Adja Yande Diagne bu baax borom cité Batrin maa ngi ko ziar bu baax moom tam ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Nabou Sarr ñoom ñëpp ñoom Fatou Thiaw ak ñoomin
ñoom it Seene bu Thiaw ñoom Tane Faali ñoom Mambooj defe naa waa koñ ba waa Guy Soor yëpp instant bi bu tàngaay bu ñëwee dañuy daal di génn rek daal di toog fi nga xamante ne moom mooy mbeddam mag ba fi ñuy wax mbeddam mag ba fa la ñuy toog ziar naa leen ñoom ñëpp ñoom Tane Magu Aan ñoom ñëpp nuyu naa leen nuyu aussi Maroc bi dama sama xel dafa dem si ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Gueye borom Belgique Mbaye Belgique sama rakk la ñu bokk suñu ñaari papa bokk benn baay maa ngi koy ziar bu baax a baax ma nga fële sa néegu Maroc chéri Ndey Tuuti maa ngi lay ziar Mbaye di xool noo toogee te man il faut ma dem Maroc daal di xool bu fële moom bu ma demati naa dem Maroc xool xam nga Maroc soriwul ma dem xaw a def une semaine rek daal di ñëwaat Saara ba maa ngi koy ziar bu baax a baax waa Miya Diouf gëj naa ko dégg de Miya yaa ngi si dëkk bi gëj naa laa dégg Aïcha mi ngi noonu ziar naa ñëpp nee naa dem ba France ziar sama yaay tata Ndey Rama madame Samb yaayu Papi ak Mouhamed ak ni ñu koy waxatee am ay rakk te xamoo seeni tur Papa Tamsir maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp ak ki nga xamante ne moom mooy Malang Sarr l'international ma ziar ko bu baax a baax ziar aussi Samba Samba l'international moom tamit di xaritu Pam Mar ak ñoomin Modou ñoomin Touré waa néeg ba ñoom ñëpp ñoom Demba ñoomin Ibou Gueye ñoom Bilal nee naa su ma limee dañuy juum Varane noonu la ak Varane ak comment dirais-je ay waay di xale góor nañ ma mere de ñoom ñëpp nag ñoom ñëpp bàyyi ma kenn daal ñoom sanga mi nga xamante ne mi ngi fii si télé bi di fi def 100% délire macha allah moom tamit mu mën lu muy def lool nekk tiktoker bu mag defe naa ne ñëpp xàmmee nañ ko si loolu ma si yaa ko bu baax a baax si yaa waa néeg ba jox naa ko Pama Mar mu partagé li nga xamante ne moom mooy dédicace bi ñiy toog foofu ñëpp bàyyi ma kenn fàtte rek moo tax ma damaa wax ñëpp mais tur yaa ngi nii tur yaa ñoo ngi nii sama xel li tax mënu ma ko wax loola ma jaaxal ay ca le 29 daal lee mu jot le 29 léegi mu jot waaye yàlla baax na le 29 li si xew a bëri ziar naa ñëpp macha allah ziar ñëpp di wax aussi que ne taw bi dégg naa dina taw jeudi vendredi samedi loolu daal la ñu wax nee dina taw xaw ma nag taw bi nu muy demee xaw ma dina ma bàyyi ma liggéey si xaw ma nu muy demee noonu waaye man buy taw ay xeer sax du ma teye ñëw am na ay yenn bërëb yoo xam boo fa nekkee bu tawee doo mën a émission mais man moom bu taw ay xeer sax damay émission nag du ma yëg dara ay ci defe naa seet naa foofu léegi Demba Gisee ak rakam jooju di pen ak magam di pen la gisee ñoom ñaar ñëpp maa ngi leen di seen di leen ziar bu baax Papa Gueye borom ripp maa ngi lay ziar bu baax a baax ziar Abdoulaye Seck ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar ndax nee naa ñoom itam dañuy daal di teew li nga xamante ne moom mooy émission bi Papa Gueye chéri madame Gueye maa ngi lay ziar yow itam di wax Papa Gueye incha allah mu ngi waaj lu rëy te lu rëy loolu bu koy waaj da si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Jama TV ñun kenn du ko foxati dañ ko téye nii mi ngi noonu damay daal di jàll si lii ba pare ndax lu am solo la maa ngi seen li nga xamante ne moom mooy suñu sponsor yooyu ànd ak ñun si liggéey bi di borom Global Textile ak ki nga xamante ne moom mooy waa ATT Africa Travel Tour non man dama ay sakk rasulullah lii xoolal Global Textile mi ngi noonu ànd si ak Assane Fall nee naa moom lépp loo xamante ne rek nit ku am jom lay jàppale moom dafa mën a jàppale jeune surtout boo amee jom am fu la bëgg li ngay def dalay daal di jàppale ndaxte moom ñàkkul ki ñaan moom Assane Fall borom Global Textile maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam nee naa màggal ji mu ngi ñëw te màggal gi ku ne xam na ne il faut nga am tissu ay yëre yu rafet ay tissu yu baax ay njaxas ak karo bii xaw ma nu ñu koy waxee am na tamit brodé yu rafet yoo xamante ne yu bees la yu génn mu nga sa moom képp ku si bëgg nag da ngay daal dem fële si Parcelles Assainies unité 12 nga fekk fa Assane Fall borom Global Textile numéro téléphone am ngi noonu di 77 967 78 88 loolu mooy numéro Assane Fall 77 967 78 88 boo ko woowee rek lépp loo bëgg si xeet tissu ci dina ko daggal ànd ak yow ñëw indil la ko ba fii ma ziyaare bu baax a baax grand Azo Faye bu baax macha allah moom itam ndax nee naa la ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul sama lépp mu ngi si lu may lekk rek da siy daal di nekk képp ku ma jox tusi man mii dama lay yóbbu nga ñawe ko man du ma la ko tusi pare bàyyi la ngay yàlla du ma ko def na Africa waaw kay
mu ngi noonu di ko mën ak koy jéem bokkul ak des fois damay ko Amina Poté muy mel ni kuy saboote waate muy kukkali waate xam nga lu loolu émission de émission boo ko da ngay xàppi da ngay firi il faut nga firi si boo firi wu doo ko mën a def ñu ànd ak waa ATT Africa aéroport travel tour ay man Africa maa fi toj nii aéroport travel tour moom lañ àndal incha allah fële sa phase sa li nga xamante ne moom mooy gàmmuwaat bi le 5 dañuy dem incha allah ñibbi si le 15 nee naa gis naa fi paas ay 1 million nangam gis naa fi ay 950 gis naa fi 900 bii nag 800 rek nga daal di dem. am na ñu bëgg yóbbu seeni yaay ñu dem sa phase def ziar bi fële sa Maroc mu ngi noonu li nga gisee seen fay baa ngi nii yomb ba bëgg dee 800000 nga daal di dem. dem le 5 ñibbi si le 15 te boo demee da ngay def visite doo yem fi ñu la yóbbu donc di nga dem Marrakech di nga dem Casablanca dina yóbbu aussi fi nga xamante ne moom mooy Fès fa affaire ba nekk ayca mu ngi noonu képp ku si bëgg rek mën nga def 77 104 67 57 77 104 67 57 rek nga daal di am bépp information boo xamante ne soxla nga ko mbaa nga dem fële si agence ba nekk Ngor Almadi si Ngor boo wàccee Almadi rek Ngor Almadi boo laajtee rek dinañ la ko daal di wan wala nga dugg ci seen page aéroport travel tour @gmail.com lépp loo xamante ne bëgg nga ko rek boo leen ko bindee incha allah ñoom itam di ngeen am réponse bu jéggi dayoo ay ca mi ngi noonu léegi kii baa shopping baa ngoogu ak découverte dañuy ànd ak yéen dem fu nekk nee naa fépp fu leen jaaxal ci Maroc rek waa aéroport travel tour dinañ fa dugg ak yéen ba dara du leen rëcc incha allah maa ngi woon nag sama genre gi bëgg yóbbu seeni yaay ak ñi nga xamante dañoo bëgg dem gàmmu ji sama genre gi des fois di nga gis di nga nekk xale mais da ngay bëgg dem ci gàmmu yi sama genre gi bëgg dem samay mag yi bëgg dem sama ndijaay yi bëgg dem ñëpp nañu woote fii ci numéro bi nga xamante ne moom mooy bu baax bi ci agence bi nga xamante ne moom mooy bu baax bi mooy waa ATT aéroport travel tour seen numéro téléphone mi ngi nekk 77 653 30 85 wala nga woote 77 104 67 57 nga daal di woote rek ñu daal di ñëw jox la information yi leer ba boo bëggee dem rek incha allah dem bi dafay daal di yomb ci 800000 loolu bëriwul 100 200 300 400 5 loxo 5 baaraam bi jeex na 6 7 8 lii kese la àggul lii kese la lii 8 kese nga daal di dem def li nga bëgg def yëpp Maroc te xam nga ne boo jëndee billet Maroc ba pare boo ko jëndee ay 300 mbaa 400 boo duggee pour nga dugg ci yeneen structure yi il faut nga fay il faut nga daal di defaat beneen voyage loolu yëpp ñoom dañ ko jël en charge yóbbu leen fi ngeen bëgg dem ngeen defi seen shopping doo dem gàmm rek ñëwaat ku dem gàmm di nga indi sarica di nga dem jëndi say sarica dem def découverte am na yoo xamante da nga ko doon dégg wala nga koy gis ci télé yi te mosoo faa dem ñu daal di lay jël yóbbu la ba foofu lépp ay mbégte rek la ak i dooleeku ay ca mi ngi noonu ñu leen di jaajëfal ñoom te mu baax a baax damay daal di jàll régie rek du tànk ma soufflé nga wax ji moom dafa xaw a metti nee naa dem maa ngi mel ni kuy def météo su ma defee nii su ma toogee di wax naa ni météo rek la may jox ak ñu jëli sa Demba Guissé bi léegi ak magam jooju di Penda Guissé ñu jël ko léegi daal di ñëwaat si plateau bi may nañ ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre di ñu bàyyi xel bu baax a baax ay ca sama aljana mbaa dooma merete mon amour man duma la bàyyeete sama loof ci yow sax def ma mujjee tiital sama mbëggeel ci yow chéri ëpp na ma doole tànn naa la yow chéri tànn naa may sorete damay bëgg nga may seen xam naa su ma lay seen yow baby da lay neex saree ji def ma neex damay bëgg ngay kontaan soo ko waxee dina ma neex yow baby yaa ko moom jàng naa la xamoore jàng naa la seetlu naa la man baby seetlu naa la su ma la amul woon fu ma lay jëlee boo ma koy naxee neex na damay gis sama yaay ba suma lay xool damay gis sama baay namoon naa la yow chéri namoon naa la raw naa la baby maa ngi nii nga la boo tukkete bu fa yàgg damay wéy li la dal de dal na ma dootuma tukkete bëgg bi ci gën mooy mbëggeel bi
gis man bëgg naa ko ma bëgg te di ma jàppale mel ni yow xol bi yaa ko moom ci ba muy moom waaleykum salaam. ça va sëñ bi maa ngi lay ziar. delloo ziar. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. man Abdou Karim laa tudd. Abdou Karim foo ñuy woowee. Grand Dakar. Grand Dakar maa ngi lay ziar. delloo ziar. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm. naka waa Grand Dakar ñu ngi ci jàmm baax. ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. noo gisee émission bi. émission bi neex na trop. waaw mbaa yéen si gis seen bopp bu baax. waaw ñu si gis suñu bopp de. man il faut ma ñëw Grand Dakar dëgg foofu sax. waaw ak côté Grand Yoff yooyu noonu. waaw ñëwal la. man bëgg naa lool de. mu lay xaar. incha allah dinaa fa ñëw. dinaa fa ñëw un jour def fa émission bu neexee yàlla. amul problème dinaa jóge Wakaam wàcc se fu ne dinaa fa dem def dinaa dem Pikine dinaa ñëw foofu dinaa dem feneen ak feneen. d'accord. incha allah. waaw. mbaa yaa ngi ci jàmm rek. waaw maa ngi ci jàmm. yaa ngi waajal màggal Touba bu baax. gis nga de maa ngi koy waajal. waaw. mbaa yéen a ngi commencé li nu mu tudd sax li ngeen di def noonu pour safar gi. non. Majjal. waaw pour safar gi. non man doo Majjal. yow looy def. doo Majjal. yow doo Majjal xanaa yow doo murit. doo murit de. yow lan nga. Tijaan la. Tijaan nga taaliba Cheikh nga. waaw. macha allah loolu moom neex na moom mais nag man taaliba Cheikh laa comme yow mais damay waajal màggal gi de. damay waajal màggal gi. waaw damay waajal màggal de. waaw nañ ko waajal. waaw nañ ko waajandoo rek incha allah. waaw. mais kontaan naa bu baax a baax. waaw da ngeen a kontaan. yow maa ngi bëggee waa Grand Dakar bu baax waaw merci beaucoup waay. jaajëf waay kontaan naa. émission bi neex na trop. merci beaucoup. jaajëf. Aïcha mu ngi noonu maa ngi bëggee waa Grand Dakar bu baax a baax ñu dellu fa rek nekkoon dellu fa rek daal di jeexal ak moom ñëwaat léegi ci plateau bi. deuxième bi ngay daw romb naa la ku ci am waaju baax nang ko tee mbëggeel doole mbëggeel ku ko dundul dala dalul doole mbëggeel bul muy bàyyi ndax jaral nga ma. ndeysaan
ayca mu ngi noonu kooku nekkoon Demba Guissé ak Penda ñoom ñaar ñu bokk benn ndey ak baay ñu def lu rafet macha allah def di bu rafet maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax yàlla gën a suude diggante bi ndax sénégalais kuy dem lay bañ a gis ñaar ñu ànd nekk si jàmm la ñuy bañ a gis mais ñii dañ leen di bàyyi ñii dañ leen di bàyyi parce que kenn mënu si ñoom tous mel ni bàyyi noppi giraaw ama problème ndax te ma wax ñaaxum ndax nee naa émission bi direct la amul ay defaraat amul ay collègue coupé collé yooyu amu si moo tax rek lépp lu may wax rek il faut mu wax lu leer maa ngi ziyaar Mamadou Diagne bu baax a baax ak Maram Faye di xoolaale bébé Oulay nu mu def ndaxte ziyaaraale aussi bu baax a baax Peza borom lew na maa ngi koy ziyaar bu baax a baax moom Peza di ko jox wàcc waayam di ziyaar aussi Babou Ndoye ak ñoom Doudou Gueye ñoom ñëpp nee naa ñoom ñëpp ndeysaan dañu maa jàppe ma seen jigéen ñu nekk ñu baax ñu may jàppale sama liggéey ñu may waxal lu baax ci sama liggéey moo tax ne leen ku la bëgg rek moo la sonoon te ki lay waxal lu baax mënoo ko fay noonu la fa demee maa ngi jaajëfal ñëpp di nuyu tonton Moussa Thiam alias Kaccigo borom OTV maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay yow itam di la ñaanal yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér yàlla defal la li nga bëgg yaa ko xam suñu borom defal la ko ndax nee naa ne bu may naa toogee bay def émission damay daal di xaw a nuyuwaale Khady Ndiaye Khady maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom HLM di wax tonton Moussa rek que ne man su ma nekkee di def sama émission aisément nee naa di ko def normal dara du si am luy dëng wala lu jaadi côté moom la ndax moom moo ma ko def moom moo ma formé moo ma teg si yoonu animatrice ndaxte daf ma fekk nekkuma dara mu jël ma def ma dara ba yaa def tey ma ñëw toog télévision di defal sama bopp li nga xamante ne moom mooy liggéey bi di ko defee comme ni ma ko jàngalee ndaxte moom nee naa ku jaar si ay loxoom ku nekk rek di nga mën lu raw lool ndax dafa ñàkk ki ñaan maa ngi koy ziar baax a baax moom tam di ziar tata Nogay bu baax a baax ziar ay doomam yëpp bàyyi ma kenn moom tam mu nekk soxna su baax koo xamante ne dégg na borom këram te comprendre na ko ndax am na ay temps ma tonton Moussa foo romb rek dañuy daal di séen loolu arrêté wul lañ bokkatu fu ñuy liggéey rek mais loolu arrêté wul macha allah ñu ngi si jàmm ñu ngi déggante ñu ngi gisante parce que ñu bëri dañu yaakaar ni diggante bi dafa jaare yàqu wala dara mais ñu ngi déggante ñu ngi gisante bu baax a baax tonton Moussa maa ngi koy ziar bu baax macha allah Khadijatou Diallo maa ngi lay ziar bu baax mais Khadijatou man kër yi may bañ nga ma envoyé Khadijatou Kajjatu la Kajjatu man maa ngi gis fii ay kër waaye kër yi kat moom waaye xool yi séparé yi tamit lan la tamit dinaa boo demee envoyé ay kër dangay xool yi séparé yi ngeen di def man bëgguma ay xooli séparé man xooli collé laa bëgg ay ci loolu mën di envoyé ay kër rek muy gën a baax nee naa kër yi dama koo xamante ne yaa ngi def dara bàyyi xel bu baax a baax ci sa avenir ak say avenir doom ak say avenir sët ndax loolu mën na yàqal sët mën na yàqal avenir doom parce que da ngay juddu di dem sa dem di mel lu la neex di dem fu la neex ñu naan sa yaay fi def lii wala sa yaay fi wax lii wala sa maam fi nekkee woon lii loolu yëpp il faut ñu koy xoolaat ñun surtout ñu jigéen nee naa jigéen image am dafa gaaw a yàqu moo tax li ñuy def lu nekk rek nañ ci bàyyi xel bu baax a baax que ne àdduna la ñu nekk te dara jaru fi mu fiy ñaaw damay daal di daw régie sans plus tarder parce que sama heure émission bi jeex léegi mu jot sama heure dañ ma koy tere léegi sama heure léegi émission bi daal di jeex damay daal di bàyyi régie ñu xool ban clip la ñuy joxaat su ma ko mënee am fii loolu dina ma neex Momo Dieng ngi dem jëli Momo Dieng li ñuy wax alal ku sàggan ku si am sa alal mu baax na nga ko téye ku si am sa alal mu baax a baax na nga ko téye bu baax a baax a baax ayca ñu dem jëli ji alal ku sàggan léegi ñëwaat si plate ayca macha allah ki nga xamante ne moom mooy Momo Dieng ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm maa ngi gis fii ku ñuy wax Ami Diop nee na macha allah may naa maa ngi koy ziar bu baax a baax borom kanam gi dama ko xaw a xàmmee sax maa ngi ziar baax a baax di ziar nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggee émission bi di Mayna Show ma ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp ndax comme ni ma ko waxee woon sànq damay daal di def su ma tàggatoo rek ñu tege ma sama dernier clip ndaxte heure bi jot na balaa li nga xamante ne moom mooy timis di ma fekk ci plateau bi ayca mi ngi noonu maa ngi jaajëfal nee naa képp koo xamante ne rek ba heure bi jotee yaa ngi toogoon jàkkaarloo ak man di ma seetaan ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy suñu mbokk internet yi ziar naa ñëpp jaajëfal
jaajëfal ñëpp ndax ku ne xam na ne temps dafa cher connexion dafa cher te bind day metti loxo te duñ sonn duñu tàyyi dañuy nekk ànd ak man tout le temps rek ñu daal di bégalante bu baax a baax di ziar waa extérieur yëpp ñi nga xamante ne naa saa bu heure bu jotee dañuy bàyyi seen yite toog jàkkaarloo ak man ziar naa leen ak foofu fépp foo manti nekk ziar waa benn tali waa ñaari tali waa Grand Dakar waa yëmbal ñi fi duggoon ñëpp tey ziar naa leen bu baax a baax ñoom tam di leen jaajëfal bu baax a baax que ne ki la bëgg rek moo la sonal Momo Dieng loolu la wax léegi dañuy góorgóorlu bu baax a baax di bëggante te tàppe xol yi defe naa loolu am na si solo ñu ngi ñaan yàlla defal ñu jàmm may ñu kàttan ak doole ba suba ak jàmm ak salaam ñu daal di ñëw fii defaat li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show nee naa di ngeen ko am du lundi au vendredi incha allah bu 17h jotee rek ngeen daal di toog scotché wu si li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV ak seeni réseaux sociaux yëpp yi ngeen mën a seetaane li nga xamante ne moom mooy émission yi di jaajëfal ñëpp ñu jàppoon si liggéey bi jaajëfal caméraman yi fi nekkoon yëpp tey jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom moo nekk si régie ba ma koy ñaanal baax a baax yàlla guddal fanam dëgëral cëri daal def télé bi nekk ay télé yu bare bare si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal aussi ki nga xamante ne tey moom moo jaaroon si maquillage bi tata Amina nekk fii si tali assemblée bi moom itam boo ñëwee rek da ngay daal di seen tata Amina salon wam nee naa moom tamit macha allah bi moo dalee liggéey ba léegi day jàpp si li nga xamante ne moom mooy samay combat jaajëfal Binta bu baax a baax si perruque bi ndax nee naa lii moom est-ce que dinaa ko delloo sax gawuma ko ndax dama koo diwoo ay ca mi ngi noonu jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek jàppoon nañ si remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ Lamine Sarr ñu koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek toogoon nañ di ngi seetaan jaajëfal sama yaay bu baax a baax di ko ñaanal Jóob Gana Tabara nee naa la yow loo dund doyul ndaxte kuy génn sa kër rek da nga fa waccalu dal sa xel te moom dafa dal sama xel ba tax saa bu ma génnee du ma am benn xel ñaar samay doom dama leen di bàyyi su ma demee dama leen fekk ni ma leen waccee woon kenn dara du jot kenn moo tax loolu ki la ko mën a lekk mooy ki la jur du ma remercier aussi bu baax a baax sama rakk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si kër ga di ma dimbali bu baax a baax si xale yi ndax nee naa ku ma gis da nga yaakaar ne aw ma doom te am naa yàlla dénk na ma ñaari bant mais dama am ñu ma leen toppatoo lekk ba tax na mën a def sama liggéey normal maa ngi jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp ñu fekkee subax jàmm incha allah jërë ngeen jëf.